mbokk mi yow mi nekk si ay diggante mu dëgër lool am ay jafe-jafe moo xam da ngay bëgganteeg nit bëgg sëy ak moom wala sa diggante ak moom li nga si bëgg dëgg-dëgg amoo ko si da ngeen di xuloo da ngeen di jotee da ngeen di nekk si ay jafe-jafe wala nit ki da lay wan ginnaaw wala mbëggeel bi mu la war a bëgg dëgg-dëgg bëggulu ko wala nga nekk si biir néegu sëy muy góor wala jigéen nga gis ne sa jëkkër wala sa jabar ni mu la war a bëggee wala ni mu la war a jubloo jubloowulu ko kon loolu farata la yoon la pour nga def secret bi waaye joxuñ leen ko pour ngeen koy def si ay yëfi caaxaan ndax ñun yéene rek lañ am pour jox leen lu si des yàlla moo koy mottali yàlla mottali ko képp ku si jublu lu baax ndaxte ñun lu ñuy joxe xam nañ ko ndax dañ koy defal ay nit di ko defal suñu bopp te mën nañu wax ne mënoo ñaanal ñëpp de ku nekk moo mën a jot si yow moo tax dañuy jël li ñu am séddale koy yéen ñëpp ngeen mën koo jot ku ko jot tam nga partage ko ñëpp mën see jot ndax jamono juñ toll nii diggante yi bëri na ay jafe-jafe trop foo toll da ngay gis sama jëkkër sama jabar ki may bëgganteel dugg na fii génn na fii di ñaan yàlla nag bu dee lu baax la si nit ki jublu yàlla saafara ko yàlla rek moo koy saafara yàlla saafara ko incha allah pour ñi nga xam ne ñu ngi bëgg def istixaara di seetlu seen mbiri bopp mën ngeen yónnee message si numéro boobu noonu 76 605 63 19 am na whatsapp bu dee itam da ngay xool si wàllu diggante incha allah rek bu ñu ci déggantee rek mu ne la ko xoolal ma lay wax ne secret bu am doole la bu am solo man def naa ko defati ko ay yoon te xam doole ji si ne maa ngi lay digal yow may déglu boo koy def itam jubluwaay bi da nekk farata da nekk lu baax na nga si jiital njub incha allah soo ko defee si kàttanu yàlla li nga si bëgg di nga si am te di nga si am yool incha allah kon li ngay ut mooy bopp mburu suñu bokk saareen wala sowen bu leen ko jël nag di ko lekk bopp mburu ngeen ut ngeen téye ko ngeen jël seen feuille ngeen bind si li ngeen gis ni si écran bi dégg nga yaa ngi commencé ba yaaxadu ba ku foon axat waaye da nga koy bindee ak big feutre bi ba ngay teg sa lem pur lay doon nag nga di si càpp di bindaale balaa nga koy bind nag li si gën laa wax li si gën mooy nga jël big bi jàng si sootu yaasin mubin boo yegg rek nga wax sa tur wax tur ki nga bëgg ëf jàng continuer yegg xam nga juróom-ñaari mubin la mubin boo yegg rek noonu ngay def ba mubin bi jeex su ko defee nga ëf si big bi commencé bind soo bindee nag ba ñëw ba si samat bi dañ koy yaatal saat bi lañ yaatal bu ko defee si biir saat bi nag yow da ngay bind sa tur si kaw yow mi bëgg sa tur ak sa sant bind turu ki nga bëgg turam ak santam si suuf bu ngeen mënee bind seen turu yaay itam baax na si digg bi da ngay bàyyi benn espace boo xam ne si digg bi da nga fay def benn chiffre 5995 nga ko def si français wala si arabe nga tëj saat samat bi soo paree nga wut nag bopp mburu nga fexe jël kayit bi nga bindu noonu nga lem ko dugg si biir bopp mburu bi jël lem pur boobu noonu nga sotti si ba mu tooy si biir nga jël ko seet foo ko gas nga suul ko foofu foo xam ne day faral di sedd man nag lu si gën a bëri si tefesu géej laa koy def tefesu géej laa koy faral di def nga xam ne bu nebee rek jeex na li nga bëgg da nga koy am si kàttanu yàlla incha allahu taala mu nekk nag lu am solo mu nekk loo xamante ni dama ne du ma ko téye man kese ndax yàgg naa ko def kon maa ngi leen di ñaan yow may déglu def ko te nga jublu si farata jublu si lu baax li nga bëggee na yàlla sotti la ko incha allah kon tey lii laa ñëwoon tey ne daan ko ñëw waxtaan ko yéen jox leen ko ma di leen di waxtam ne ñaan yàlla baax na ngay def ay secret baax na waaye itam ngay téye sa loxo itam di ñaan yàlla suñu borom ndaxte yàlla moo la gën a jege foofu dafa ne was jut waqtare bi kon nag deel tàllal sa loxo di ñaan yàlla bépp problème boo mënti am problème couple la problème liggéey la problème nangam la problème boo mënti am deel ñaanlu dëgg la deel ñaanlu ndax am na solo ndax dañu naan man laa skuru naas laa skuru laa ku gërëmu nit doo gërëm yàlla ndax nit ñi dafa am ay may yàlla di faral di may yenn nit ñi si wàllu xam-xam waaye nag yow tam del tàllal sa loxo suñu borom di ko ñaan del julli boo nekkee julli del julli waxtu julli dégg nga del jàmm yàlla del def lu baax del saraxe del ñaan yàlla ndax fii kenn rek mooy faj aajo yi muy yàlla suñu borom kon sa aajo ki si njëkk mooy yàlla dégg ko diis dégg ko dénk dégg ko ñaan ndaxte moom dara tëw ko kon yal na yàlla dafa ñu jàmm tawfeex ñu ñëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba suba incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu